waaw la société am na tribunal boppam ah Jadine pourquoi nga def lii Jadine dafa dof moo fi defoon lii ñu wax laa wax a wax Sénégal gi dañ lay wax a wax ban ful la ñu ko ne di wax àddina ñoo ko man waaye dañ koo ragal kon nañ ko songu te bàkk yàlla. dal leen ak jàmm tey nag vidéo bu spécial laa leen indil dama ànd ak sama frère bu Buzz Actu 221 ñu seeti oustaz Maodo Faye ca Sud FM Jadine nag biir Sud FM Jadine la biir këram fa lañ ma ngéntee kon ñu am mbégte ak kontante dalal oustaz Maodo Faye. maa ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax yéen waa Jadine TV et di leen ñaanal jàmm am mbégte également ci ngeen ñëw fii seet si ñu ngir taataan suñu ay xalaat ci réew mi toll. am nañu fa ak oustaz Maodo Faye waxtaan bu yaatu ci réew mi ak li ci biiram mu taxaw ci taxawaayu nitu diine wax li muy wax seet ci yàlla waaye tamit réalité sociale maanaam ni penc mi di doxee ma am ci nag pàcc yu bari yu ma d'accord ak moom waaye di ngeen ko gis tamit mënul ñàkk wute am itam moo tax oustaz xam naa ni avec le recul di nga ñu mayaat jotaay bés bu jot amaatee de incha allah jël leen seen temps vidéo bi ngeen seetaan ko ba mu jeex rëccu wu ma bile jotaay ndax jàngal na ma lu bari bu leen fàtte di aimer ak partager vidéo yi seen taxawaay am na njariñ ñii ngeen di gis nii ñoo mujjee agsi ci chaîne bi ñoo ngi leen di dalal jàmm. maa ngi leen di nuyu di leen fay bu baax a baax yéen waa Buzz Actu 221 di leen siyaara bu baax a baax également am mbégte lool itam ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci Sud FM simplement pour taatal suñu ay xalaat ci li nga xamee ne moo dee xew-xewu réew mi ak fi réew mi toll ci wàllu politique wàllu économie ak yeneen i tomb incha allah jërë ngeen jëf. fi Buzz Actu 221 tàmbalee ak oustaz mooy le silence des kilifa diine maanaam noppi ak pataaral bi askan bi di jooy ci kilifa diine yi ak lépp li xew ci réew mi te ñoom ñu war cee taxawaayu régulateurs sociaux maanaam bu doon daay balaa lakk ñoom ñu war a fay bu nee jëppee tamit ñoom ñu war a fay balaa ate di am ñoom ñu war a artu. waaw bu fekkente ne dañoo wax ne kilifa diine yi waxatuñu wala fi réew mi toll kilifa diine yi dañoo war a wax loolu ku xamul lu xew moo koy wax waaye kilifa diine yi mësuñoo noppi parce que am na loo xam ne lii kenn du ko wax ci kaw mais mën nañ ko wax ci suuf léegi nag li nga xam ne moom la ñu bëree bëri bëgg mooy nañu fexe ba kilifa diine yi ne fàng ci télé bi wax wala nangam ak nangam loolu nag kilifa du ko doxalee noonu dafa am koo xam ne kii day wax am ko koy jottalil am fu muy jaar ba yegg ca bopp ba mu war a yegg moo xam ngir ci réew mi la wala fu mu mën a jëm képp ku gis taxawaayu sëriñ Muntaxa ak yeneen xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal da ngay xam ne gars yi ñu ngi wax waaye nag waxiin wi ak defin wi la ñu bëree bëgg ñu sotti ko ne waaw dañoo war a wax ne dangam ak nangam mais ñi ngi wax nag ba léegi ñi ngi wax c'est que nag mun a wax ak ku ne kenn rek nga mën a waxal man jàpp naa ne itam réew mi dëgg la toll na ci xat-xat fi ñu toll nii tembe waaye toll na ci xat-xat itam kilifa gépp boo xam ne kii am nga ko la waxal wala am nga téléphone wala mën ngaa yëkkati sa téléphone woo kilifa nga wax ak moom ngeen di lijjanti ba noppi ba loola sedd jàmm nag béy dafa naa ne loolu moo ëpp personnalité moo ëpp tamit responsabilité naan fàng ci télé bi naan damay wax ak jiw naan bu yàggee dootul safati xorom ba léegi tamit ci ñenn ñi nga xam ne dañuy génn di wax saa su ne ci li muy wax dañ ne dañaa gis ne kilifa diine yi ku ci mel ni ma Abdoul Aziz Dabakh da daan wax ci kaw te kilifa yi ñu gis wax ci kaw boobu defatuñ ko uute boobu wax ci kaw ak wax ci suuf tamit tey ji lan mooy seen différence ñun ñaar. waaw xam nga maam El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh loolu wax naa ko waxatu ko dafa nekk kilifa goo xam ne noonu la ko yàlla binde woon te noonu it tamit moom la responsabilité yooyu la yàlla tegoon ci kawam mu nangu ko lool nag am ci fitu wax ko def ko ñim fi bàyyi itam ci tànkam la ñu jaar te la ñuy jaar waaye dañuy wax naan al ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas bis si yàlla da koy soppi en fonction du temps et du milieu les réalités diffèrent jamono yii nga xam ne ci les réseaux sociaux yi tàmbali am nit ñi yeneen i kàddu yu jóg ak yu demee noonu am na ñoo xam ne nii fii nu toll nii tembe la waaje na woon tey yonent bi sax boo defu ndànk bu ñëwoon yàlla ñu ko yàlla jéggal bu ñëwoon sax boo defu ndànk dana am ñu ko dingat joxañ ko jamono day toll foo xam ne fii la mu laaj mooy lii kat demeetul nii naa doxalee nii jamono yooyu moom El Hadj Abdoul Aziz Sy nekkee ci àddina am na yeneen chef d'état yu fi nekkoon am na yeneen alaaxaar yu doxoon seen ay relation kon nag loola buñ ko màndaxleeg jamono ji dana am tuuti wuute waaye Dabakh moom dafa amoon ay xususiyaat ay jagle yu ko yàlla defaloon suñu borom ñii fi nekk itam man jàpp xam nga boo même ci turu yàlla yi sax da ngay gis almutakallimu kon day mel ne yàlla ba léegi mi ngi wax mooy aji wax ji kon ba léegi mi ngi wax mais nag wax ca kaw wax ci suuf amul différence nit ñi li ñu bëgg mooy gis jëmm ji mu wax te ñoom sax da waxin bi ñu bëgg mooy nit génn waxtaan ne nangam ak nangam du fi amee lii dafa déedéet
loolu day taalum réew kilifa du ko def soo amee njaboot dañuy toog sa ginnaaw am ci ñoo xam ni ay politiciens lañ am na ci ñoo xam ni duñ politique te ñëpp bokkuñu parti bu ñu bokk yëpp nga bokk njaboote ñëpp su demee ba nga xamee ne am na ay yëngu-yëngu yi am nga woo kilifa gi nga xam ne moo yore doole ji nga wax ak moom léegi nag il appartient à cette autorité là est-ce que moom liñ ko wax dina ko def wala du ko def wala niñ ko bëgg dana ko ni doxale ni loolu la waaye man jàpp naa ni xalifa yi ba léegi ñu ngi wax waaye façon bi nit ñi bëgg nag ñu waxee ko loolu sax bi yàlla di yónni yonent bi waxee ko waxeel noonu dana ko waxal ndànk woo leen ci hikma dafa leen nii defal ndànk et cetera waaye nag même Mame Alhaji Abdou Aziz Sy bi mu doon génn di wax daf ci boole woon philosophie boole woon ci tarbiya boole bu yar ak yar maanaam ci bu nekkoon ci moom waaye ñii fi nekk itam liñ mën ci jamono mooy wax ak kilifa gi waaye nag bokkul ci responsabilité kilifa jamono bu nekk nga génn dingat wala war na def lii nangam ak nangam loolu xale yee ko moom waaye kilifa yi moomuñu ko. xale yeeg moom waaye kilifa yi moomuñu ko mu nekk kàddu gi nga xam ni am na solo lool kon daanaka daal dafa mel ni jàpp nga ni kilifa yi ñu ngi wax waaye wax ci kaw ak wax ci suuf daanaka lépp daal wax gi am njariñ mais ki ñuy waxal mu nekk. voilà l'essentiel mooy ki ñuy waxal. mu jox gëdd ki ñuy waxal mooy kan ak ki wax ak moom mooy kan ak bu noppee itam ndax dana respecté li ñu ko wax waaw wala déet léegi nag ki nekk ci touche bi te yëgul waxtaan woowu su ko neexee mu ne kilifa gi waxul waaye mën naa am sax kilifa ga wax na dañ ko tontu wala kilifa ga wax na la mu bëggoon 100% ak 5% lañ ko ca may yooyu nag fokk ñu bàyyi ko xel waaye nag nett li géntu jàmbur foofu la problème bi nekk képp ku ne la kilifa yi waxuñu jox ko kaamil na ko waat ko ba xam ka kilifa yaa ngi wax déet du ko waat du ko mën a waat parce que wóoru ko dëgg macha allah tey jii ba léegi gis nañu ay jamono dañ daan gis ustaas yi li ñu xamee woon muy ñu nekk ci ay télé wala ñu nekk ci rajo yi am seen émission bopp am ñu bëri sax ci Sénégal demoon ba ne oustaz li leen may ci temps dafay tuuti ci télé yi ak ci rajo yi léegi ñu gis ni jamono guñ toll ni oustaz bi xaaj bi yëpp dañaa dugg commencé dugg ci wax ci langue politique dem ba sax léegi am ci genre kuréel bi ñuy tuddee association yi imam yi muy ulama am ñu ne tamit am na pàcc boo xam ni moo dap lañ ko tuddee ñoom ñëpp dem ba commencé dugg bu baax a baax ñu gis leen bu baax ñu intervenir léegi ci politique bi tey taxawaay oustaz Maodo Faye buñ ko laajoon ci gis-gis boobu lan moo waral li ñu mel jamono moo ko laaj wala oustaz dañaa sonn ci seen patara bi ñu nekkoon seen rukk en tant que oustaz wala tamit oustaz en tant que oustaz dafa war a bokk ci citoyen di wax comme ñëpp ci politique ak ci diine ci lépp waaw il faut ñu xam ne gis nga loolu nag mooy erreur bi il faut ñu xam ne oustaz bi jàngalekatu alquran bi sëriñu daara bi comme ni ñu koy waxee maître coranique bi te nekk ci école ba di jàngale oustaz bi ñoo yem c'est des citoyens ñoo yem même ki signé carte d'identité premier ministre bi moo signé carte d'identité oustaz bi ñoom ñëpp ay citoyens lañ amul benn oustaz bu ñu taree na ko bul def politique oustaz bu ne am nga sañ-sañu former sa mbooloo def politique oustaz judd nga lu yàgg te nekkuloo ko baat la bu ñu attribué nit ki mooy kuy oustaz mooy jàngalekat rek ki jàng ba am lu mu mën a jàngal keneen mu jàngalekat mi ngi mel tey nga ne ma enseignant yi ni leen xamee woon mooy jàngale nangam léegi nag enseignant yi ñoom ñëpp dañuy wax ci wàllu politique am nañ ci droit comme ni ci oustaz bi amee droit tamit maanaam kenn li bon rek mooy nga fab ca loola ngay def ci wàllu politique nga dëxëñ ci loo xam ne lii dëppawul ak li nga xam ne moo di jàngale parce que nag attention jàngale arab firiwul jàngale diine man nga jàngale arab te doo jàngale diine parce que arab aw làkk la am na institut yoo xam ne tey boo fa demee ci njàngum arab mën na la jàngal agronomie wàllu mbay mën na la jàngal wàllu électricité ci wàllu arab mën na la jàngal wàllu économie waaye nag du demee noonu kon nag fa tabarakallahu loolu rek la yëf yi tëddee. xam nga tey jii dañuy gis ni ñu bëri ñëw sëñ si dañuy noppi dañaa noppi ñu gis ni tout récemment doom suñu Abdou bi nga xam ne génn na wax ab journaliste génn weddi muy Tanzania génn carrément démentir ki nga xam ne mooy sëriñ bi ba dal ci kawam ba tey population ñëpp a ngi dal ci kaw journaliste boobu. kilifa diine mën nañ ko attaqué ça dépend ci li ñu koy attaqué ndax ni ñu koy attaqué am na teggin wala amul teggin tey kilifa diine déjà mooy lan mooy koo xam ni kii jàng na am na xam-xam jàng na ci l'islam wala mu nekk ci beneen diine l'islam wala ci beneen diine bu mën a doon xëy na mbooloo topp ko loolu borom tarixa yi la wala yu demee noonu léegi su waxee loo xam ne lii xëy na dëppawul ak li nga xam ne loolu la yàlla wax keneen ku jàng ne moom man de su ma sañoon nii laa ko gisee jàpp naa ne tamit aaya bi nangam bu dee ci côté boobu y a pas de problème léegi nag bu fekkente ne sëriñ bi léegi dafa ñëw ci wàllu politique léegi bu ko regee mu summi mbubbu politique am diineem joojule dugg ci politique bi dente sax politique ak diine lu naqaree tàqale la ndax ci l'islam am na politique mu sol mbub moomu dem wax loo xam ne lii xëy na dëppawul ak bëgg-bëggu askan wi bu ca nit jógee tontu ko na ko tontu ci teggin rek mais lu mën a nekk la y a aucun problème li bon rek mooy nga tontu ko saaga ko te moom ba muy wax saagawul kenn xam nga kilifa gi diine gi wax ci politique te ba muy wax dafa wax ci politique waxi xalaatam boo koy tontu ko sa xalaat rek waaye bu ko daggalee saagaw ndey nag ngeen baal ma ci kàddu googu li wala nga dingan ko bu keroogee yow yaay tax léegi nit ñi di am réticence na ñam bu dee nii doo nga la kon waxatuñu loolu rek la mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee mais bu dee xasta mooy saaga lépp def nañ ko waaye teewul dafa continuer mission rek loolu rek la nit ki daal bu waxee ci xam-xam tontu ko ci xam-xam
bu waxee ci politique tontu ko ci politique avec discipline avec responsabilité waaye nag bul jéggi ay waxam di dugg ci njabootam wala ngay dugg ci famille am loolu bu keroogee nekkatul débat xuloo la voilà. nekkatul débat xuloo la ci loolu nag dañuy dugg ci li nga xam ne moo di politique ndax gis nañu ki nga xam ne moo di njiit réew mi Macky Sall jamono mu déclaré woon ne xam ni dina wax ci ki nga xam ne moo di jubluwaayam nekk candidat bu ñu yaakaar ni moo war a jiite benn bokk yaakaar wax na nag daal di tànn premier ministre bi Amadou Ba tey ji li jiitu sax tànneef boobu sa gis-gis soxlañ nañ ko ci bu baax a baax. waaw xam nga président Macky Sall même bu fekkoonte ne dafa tànn ku nekk ca mbedd ma di taxawal sax waa Benno Bokk Yaakaar dañ ci war a ànd xam nga lu tax parce que moom dañ ko wax na ko jox nañ la suñu yaakaar gannaaw yàlla pour nga tànnal ñu comme ñoo ko jox nag seen kàddu na ko tànnal ñu comme leen mën a tegal dañ ci war a ànd ndax ñoo ko jox loolu mais nag lii de sëree ñoom ci seen bopp ñu def primaire dajaloo ci seen bopp ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ba pare waxtaan ba kenn wóolu leen ci seen bopp kenn ñu wóolu kenn ci seen bopp ñu ne ko nag président Macky Sall ñun de kii la ñu tànnoon buñ sañoon ngay wax ko mu jiite ñu waaye gannaaw loolu amul ñu ne ko léegi nag yow yaay tànnal ñu ku ñu neex ku mu leen tànnal dañ ci war a ànd Amadou Ba nit la koo xam ne kii borom xam-xam la Amadou Ba borom yar la borom yi teggin la macha allah te it 1980 ci la présenté baccalauréat am gannaaw itam dem na fi ñaari yoon bitim réew dem jàngi kooku nit la koo xam ne kii sur le plan expérience ak li mu daj ci wàllu impôt bi mu nekkee ENAM ak yu demee noonu man jàpp naa ne choix bi nga xam ne moom la président de la république def mu di choix bu mu def ci kanamu kii nga xamee ne moo di Amadou Ba choix bu rafet la ñàkkul nag ne amul benn tànn ci àddina boo xam ne bii nit ki dana ko tànn ba pare te amul ñu ko dingat pour man il est présidentiable maintenant am na lu ko dese lu bari nag mooy Amadou Ba il faut mu xoolaat bu baax a baax staffam xool ñi ko wër ndomba xool ñi muy waxal mais il faut également mu former un groupe fort de staff boo xam ne bi communication bi da koy bañ a raté parce que leader politique yu bëree dès le départ li leen di yàqal mooy seen communication il faut que moom qu'il soit entouré en tout cas d'excellents individus yoo xam ni en matière de communication danañ mën a def une communication offensive pour ñu mën a jaay personnalité am mën a wone visibilité am waxuma publicité de communication laa wax parce que entre la visibilité et la communication il y a une dichotomie maintenant loolu nag il faut ñu bu taxaw ci bu baax a baax gën a jege askan wi également ubbil ñëpp ay buntam ba noppee itam xam ñan lay waxal ak nit yi démbam yi itam mu bañ leen a fàtte voilà. macha allah ci loolu tamit gis nañu ba léegi tànneefu président bi ginnaaw bu mu tànnee am na ñenn ci ñi nga xam ne ay njiit lañ nekkoon ci APR d'accord ñu ba sax ñoom dañaa mujjee quitté ci même jour ñuy démissionné seen poste ministre ci ñàkk nangu bi nga xam ne tànn fi tey Amadou Ba bi. waaw ñàkk nangu gi moom laa wax léegi dama la choix yëpp ci àddina bi dañ koy contesté choix yëpp la ñuy contesté amul benn choix boo xam ne en unanimité ñëpp dinañ ci ànd mais boo ko contesté ba noppi teg ci taabal bi tax nga contesté ko mën nañ ko nangu par exemple le cas de Aly Ngouille Ndiaye depuis 2012 la waxoon ne day nekk candidat il a été candidat il n'a jamais été candidat pardon tey jii lii ñëw mu teg taabal bi ne lii laa bëgg mu am su fekkente ne amul man dama ci daal di génn loolu dem na yoonam wuti na asgor noonu lay def maintenant ci waa Benno Bokk Yaakaar ci seen bopp fii la ñuy mën a baaxee fii la ñuy mën a yàqulee te man sax jàpp naa ne boo defu ndànk dañuy gën a tasaaroo maintenant il appartient maintenant à Amadou Ba mu xool kenn ku nekk nan lay sole daalam bañ a rëy mu summi bu mu rëyam summi ko teg ko ci suuf kenn ku nekk mu dem wax ak yow ba noppi itam mu xam ne liñ ko teg ci ndoddam du lu tuuti am réew lañ ko fas yéenee dénk fukki doomu aadama rek boo leen yoree tey am nga problème waxatuma la ak lu toll ni am réew maintenant moralement intellectuellement physiquement yooyu yëpp il faut mu entraîné wu ci ba nga xam ne tey ji lu bare du ko yëngal waaye kër gii mu jëm ëtt bii mu jëm bu ragalee du dem kon nag il faut mu ànd ak ñu ko wër ndomba ci côté boobu la pour mën ko accompagner ba loolu mu jot ci mais naturellement ku def wax il faut mu ñu nangu ñeen bañ a nangu parce que politique moo demee noonu mais Benno Bokk Yaakaar moom tàqaliko la gën a jege àndandoo tàqaliko bi effectivement moo gën a jege parce que ñu bari nag ñu ngi def déclaration naan wax ànd nañ ci président Macky Sall lañuy wax ànd nañ ci am nañ ci droit mais ñu bari nag dañoo ragal a feddi géew comme ni ko Aly Ngouille Ndiaye defee mais am na ñoo xam ni ay candidat lañ woon ku mel ne Daouda Diallo potentiel candidat la woon man mi yaakaaroon naan sax président Macky Sall moom lay jël mais Amadou Ba n'est pas mal mais Amadou Ba n'est pas mal mais Benno Bokk Yaakaar tàqaliko la gën a jege te loolu àggaguñ ci te da ngeen ne Maodo waxoon nañ ko xaaral fii mois de janvier ba ñu def seen ay parrainage ak yu demee noonu ba dugg ci koñ yi ba tàmbali di tëj parce que APR nekkul parti bu structuré à part benn constance moo fa am mooy président Macky Sall ñi des ñëpp ay variable lañ alors que léegi nag ki nekkoon ci kaw di imam bi léegi bàyyi nag imam bi wutaat na beneen naib bi remplacé ko Amadou Ba moomu nag la ay bokkam war a waxal waxuma bokki politique bi bokkam yi nga xam ne professionnellement dañ ko jege bañ a xeeb kenn teggi tànkam xool fi président Macky Sall tegoon tànkam bu dee sur le plan programme PSE lam ca man mu def ko mais nag mënut fa bopp Macky Sall nag teg ko ci boppam maanaam bopp Macky Sall mënu ko saxal ci bopp idée yi mu yore mu exploité ko avec son groupe su ko defee tam mu boole ci fit ndax am réew fit moo koy yore ak gëm yàlla ak i teggin ak discipline gis naa ci moom yar gis naa ci moom ay teggin te gis naa ne tamit nit ku bëgg nit la naturellement il faut mu am ñu ko waxal
c'est-à-dire que Amadou Ba il faut mu am mu jiitu nit ñi ci moyen de communication support yi nga xamee ne danañ mën a tax comme ni ma ko waxee léegi image am ak yaakaaram bañ a yàqeeku parce que attention am na nu muy raté communication à la base nit ñi dañ koy gaaw a yàbbi wala boog dañ koy gaaw a weddi boog tabarakallah. waaw parce que moom booy xool ni macha allah am na capacité tey jii ak profil nekk njiit waaye dafa mel ni saay-saay politique daf ko dese que par rapport yeneen ñi nga gis comme Abdoulaye Diouf Sarr comme Boun Abdallah Dionne comme Abdoulaye Daouda Diallo ni ñu amee saay-saay politique moom Amadou Ba profil dafa des daal ci côté boobu. waaw c'est vrai xam nga moom il est discipliné en tout cas de prime abord boo ko xoolee nii da nga naan kii ku discipliné la maintenant être discipliné ne signifie pas ñàkk fayda attention Amadou Ba am na ay ngalajoom am na foo xam ne fii bu ko fa gars yi neree defal dëgg sa rëx moom ci boppam mooy li ma wax léegi dama la il faut absolument dès le départ que mu am ay nit même sur le plan religieux mu am ay nit yoo xam ne dañ ko ciy wër pas waxuma ay imam yu wër koog yooyu de mais ay personnes bien déterminées yoo xam ne ñoom xam nañ réew mi xam cosaanu réew mi ba noppi tam mën ko defal yenn combat yi nga xam ne du ko mën a def mais ay ñoom jaww boobu ngay wax noonu ay ñoom Diouf Sarr yu demee noonu mais en matière politique xëy na comme ni nga ko waxee léegi am nañ ay caay-caay yu politique yu demee noonu ay ndëgg sarax yu demee noonu mais su fekkente ne Amadou Ba entouré na ay politiciens yu mel na ñoom Amadou Ba sax ku leen sax faale ndax yenn responsabilité mooy nekk ci boppam kon nag moom ci boppam man jàpp naa ne Amadou Ba mën na jiite Sénégal mais tomb yi ma wax moom bu ko ratee dès le départ d'abord benn staff de communication très fort mu def une communication offensive ba lépp tam mu ubbi ay buntam di déglu nit ñi tey xam li xew tey bañ a déglu dans son environnement immédiat ndax buur bu faloo day bari ñoo xam ni dañ koy jaay rek naan ko nangam ak nangam mais ne toogoo ku koy wax dëgg am na benn jour am ku ma wax ne ma yow Maodo bu la président Macky Sall woowoon ne la kaay nga defal ko kaay nga nekk ci wetam comme conseiller wala yu demee noonu sur le plan religieux sur le plan social et tout dama naan ko su fekkente ne naru ma ko wax dëgg yàlla bu yàlla nangu ñaan googu voyez léegi nag dëgg googu ngay am il faut nga am ngëm yàlla xam ne lu am yàlla la bu ko defee nga mën a jàkkaarloo buur pour mën ko wax li xew mais ku falu ba noppi ñaan la wooye déw bu ko gis parce que waa ji noo dalay yàqal nangam ak nangam ñooñu nag la war a écart parce que wolof nee na langug noonu du tuuti ndax ku mer dem ca léegi nag ñooñu koy jege noonu te nga xam ne xaw ma ndox mi ñuy mën a nekk ëllëg moo xam am ko fi président yi fi jaaroon parce que expérience boobu dund nañ ko ci Abdoulaye Wade dund nañ ko ci président Abdou Diouf Macky Sall sax am na luñ ko ci xaw a dunduloo te ñu ko wër ndomb rek ko def léegi nag loolu Amadou Ba ne def un recul mu def lecture boobu pour mën a écarter ñooñu genre nit yooyu